هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. lasraar gi nag buñ ci waxtaane ngir dimbale yenn ci jaami yàlla yi nga xam ne dañ koy seetaan rawatina ñi nga xam ne ay sëriñ lañ te ay nit di leen dikkal rawatina ñi am ay jafe-jafe te xamuñ yenn solution lañ war a jaar ba jafe-jafe yooyu dañ ci ñoom ndax kat damay faral di ubbee wax ji ne suñ borom bépp feebar bu mu wàccee na saafara bu koy saafara ba mu des dee moom dara mënu koo saafara bu xasee jot na jafe-jafe boo munta nekk am na lu koy saafara Yonent bi wax ne as-sadaqa tutfi'ul balaa sarax dafay fay balaa kon doomu aadama it fexe ba xam sarax yi nga war a def baax na bu dee lu jëm ci listixaar bi ñuy def utuñ ci xaalis loolu il faut ñu wax ko mu leer ndax ñiy def istixaara ñi nekk bitim réew xam nañ ne ñi leen defal istixaara ay 50 euros lañ leen di laaj la ca gën a tuuti ay 20 euros lañ leen di laaj te 20 euros boo xoolee lu mu tuuti mën na 12000 mën na 10000 nangam bu fekkee 50 euros la presque day mën ay 35000 nangam te ñun istixaara bii ñu def 5000 francs lañ ciy laaj 5000 francs bi nag foo munta nekk 5000 francs la numéro bii ñuy dugal muy 513 30 02 mooy suñu numéro personnel ku bugg a listixaar intéressé la ak foo munta nekk da ngay yónnee 5000 francs ci Wave bi wala Orange Money nga capturé ko yónnee ko soo paree nga wax sa tur ak sa turu yaay buñ la defalee listixaar lañ ca gis danañ la ko wax sarax ya nga ca gis danañ la ko wax te boo ko defee résultat dana ci am njëriñ dana ci am ku ci xam ne itam am nga ay jafe-jafe yuñ mën a dimbalanteeg yow xam ca dara dinañ ci dimbalanteeg yow waaye saa yu nekk ñu ngi ñaan yàlla ne képp ku sa aajo nat faju yàlla bul jëflanteeg ñun ndax li tax mooy ki ñuy défendre moo tax te mboolem ku ñu óolu ñun bàyyi ñu sa tax nga óolu ñu kon maa ngi seede ñépp ne bawuma xel pour wor kenn ci kàddu wala ci jëf lépp lu ma diglanteeg nit danaa ko def la des nag ci loxo yàlla la nekk su mayee ñu xam ne loolu lañ ko ñaan su mayewut ñu xam ne loolu la dogal ndax jaam bi amut lu dul demande amut lu dul farlu ak góorgóorlu lu ñu wax nit it xam-xam dong ngay tax ñu wax la ko waaye du wax la ko ngir lu la neex wala lu la naqadi wala tiital la wala bëgg la déedéet kon ku soxla istixaara bi mun ngaa jël numéro boobu nga envoyé 5000 francs au Wave wala Orange Money nga yónnee sa tur ak sa turu yaay tey nag danaa waxtaan ci benn mbir yaakaar naa ci Fatiha bis bi passé ci lañ waxtaan waaye tey damay waxtaan ci njëriñu ku ubbi sa bitik bëgg ay client ñëw wala nga nekk ci liggéey boo xam ne da ngaa soxla mbooloo ci liggéey booba wala nga ne ci mbir moo xam ne da nga caa soxla bayra wala nga ne ci mbir moo xam ne masalan da nga caa soxla liggéey boo xam ne da ngaa bëgg mu dox ma indi benn kayfiya ci benn laaya mooy wa asin fi naasi bil hajji mag ñi am nañ ci ay secret yu garaaw yuñ ci daan def wa asin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yasadu manafia lahum foofu ngay em xam nga li muy firi mooy wa asin noddal wala digleel wala ooteel fi naasi bil hajji yàlla wax ne tal Ibrahima ne ko ooteel aj yaatuuka rijalan ay góor danañ la dikkal wa ala kulli daamirin danañ war ay gëlëm war ay daamaar ñëw ci yow yaatiina min kulli fajjin amiqin fu ne nit ñi nañ fa jógee di ñëw li yasadu ngir ñu mën a seede am mën naa fi an lahum seen ak njëriñ kon su fekkee da ngaa nekk ci place bëgg mu dox
bindal wala nga ut ku la bindal laaye jii ma wax fanweeri yoon ak juróom mooy li mu jalbu mooy liy firi bijj maanaam ut dara jalbu xam nga dafa lu ñu tuddee dafu ak jalbu dafu mooy défendre dara jalbu mooy ñoddi dara soo ko bindee 35 fois nga def ko saafara nga bindaat ko 35 fois def ko téere bi nga takk ko ci bitig bi saafara bi nga di ko wicc ci place bi ak ci buntu place bi bu dee salon la dana dox nit ñi dañ ñëw su fekkee ne bitig la nit ñi dañ ñëw su fekkee ne barab boo soxla nit ñi ñëw nit ñi dañ ñëw waasin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yasadu manaafi'an lahum su fekkee ne sëriñ boo xam ne da ngaa bëgg di am ay client nit ñi di ñëw na nga ko bind 35 nga takk ko ci bunt bi nga bindaat ko 35 muy saafara nga di ko raayoo di ko wis ci néeg bi ngay toog nit ñi danañ ñëw waasin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yasadu manaafi'an lahum bépp jigéen bu lambu maanaam jigéen am na jigéen ñoo xam ne danañ rafet lool waaye duñ gis ku la ne nopp naa la mukk bu ko defee dañuy foog ne rab la wala leneen kenn du leen bëgg na nga fexe bindu la ko 35 fois nga takk ko wala nga def ko saafara boole ko timin di ko sangoo bu dee ko lamb nga dee léegi nga jar su dee ku gisul genn góor di nga gis góor ñi ñëw te itam da nga ci tànn ki la doy muy sa jëkkër nga dem sëy ak moom waxuma nag jigéen di ko def ngir fo waaye ku ko mën a def baax na waasin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yasadu manaafi'an lahum loolu nañ ko jàpp 35 fois mooy li mu jal ñu bàyyi ko xel bu baax ku ko mën a jëfandikoo rek jox naa la ci ndigal te maa ngi ñaan yàlla boo ko jëfandikoo mu jëriñ la beneen bi ci tegee am na benn baat bu ñuy tuddee ci turu yàlla la mu xa na ja xa din baat la boo xam ne ci ay arafam la mu xa na ja xa din juróom-ñaar la juróom-ñaari xaraf yooyu dafa am juróom-ñaari doom juróom-ñaari doom yooyu mooy laxtatiilun maxtatiilun xaxtatiilun naxtatiilun jaxtatiilun dégg nga daxtatiilun la mu xan na ja xa din léegi nag su dee da ngaa nekk ci barab ba tey bëgg nit ñi di la uyu si wala bitig boo bëgg mu dox wala place boo bëgg mu dox da ngay bind tur yi fukki yoon ak benn nga leem ko téere takk ko ci bunt bi nga bind doom yi laxtatiilun nga leem ko leem bu sew teg maxtatiilun leem bu sew teg dégg nga la mu xaxtatiilun nga teg dégg nga jaxtatiilun nga teg naxtatiilun nga teg daxtatiilun nga teg xaxtatiilun nga teg nga xam ne am nga masalan juróom-ñaari doom yépp nga moro yu sew nga génn nag ci koñ bi nga dëkkee wala fi bitig bi nekk nga dem sànni ko ci yoonu côté bële sànni benn doom côté bële sànni benn doom côté bële sànni benn doom côté bële léegi nag nga ñëw di téye sa kurus di liggéey la moo xam ne jaxadin 1111 bët bu set barke alquranul karim bu dee sëriñ nga wala bu dee borom bitig nga wala borom place boo bëgg mu dox nit ñi daa ñëw ci yow ba nga waaru ci yàlla gis nga ñiy dox di dëgg poussière boobu noonu doom yooya képp ku ñuy laalante poussière boobu ku muy xañ nit ñi dañ dikk ci yow moo tax damay wax ne bari na ñoo xam ne dañoo xamut waaye am na ñu mbooloo itteelut am na ñoo xam ne bu doon xam-xam buy indi mbooloo rek xam nañ ko waaye ñoom mbooloo itteelut leen liggéeyal Baay rek moo leen itteel donc ne nit ñi doon taalibe Baay moo leen itteel loolu moo tax kon joxe naa ñaar yooyu nañ ko bàyyi xel la ma xam ne jaxadin bi nag niñ koy bindee laam la miim xaalonku nuun dégg nga jiim dégg nga xaaf dégg nga daa mooy taa tànk saat buñ tomb léegi bu dee doom yi xal kubéer lay doon maanaam laam ngay bind la xal kubéer
nga def ta tànk të defaat beneen tànk tii def yaa lëhtatiilu mahtatiilu qahtatiilu nahtatiilun jahtatiilun dégg nga qahtatiilun dahtatiilun ku man nga di liggéey baatu la mu xanna jaxadin tamit masalan juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar bés bu net nga koy liggéey yàlla dana indi wërsëg ci yow yàlla dana la musal ci rab yàlla dana la musal ci gàllankoor ak ay jafe-jafe donc koo xam ne dafa am jafe-jafe bëgg place bu dox wala bëgg yokkute bu mu am ci liggéeyam nga bëgg mu dox mun nga koo dugal xëlwa wala defal ko riyaada ci yoon boobu waaye ni nga koy doxee mooy fatiha nga koy booleen da ngay def fatiha aaya bi boo ko defee 313 def la mu xadda jaxadin 1111 defaat beneen aaya 313 la mu xadda jaxadin 1111 fa defaat beneen aaya 313 ba 7 aaya yi nekk moo tolloog 7 doomam yi nga am 7 fois 1111 dégg nga la mu xadda jaxadin léegi soo ko defee 3 jours di ko ñaanal nit kooku bu dee liggéey bu mu bëgg mu dox la dina dox bu dee business la dana dox bu dee lu mu mënta dox dana dox kon ñu bàyyi xel loolu bu baax dañ ko joxe te yàlla rek tax leneen li ci des mooy mën nañoo ubbi ku am gént koy laaj mën nga koy laaj ku am tegtal booy laaj mën nga koo laaj ku bugg a laaj ci mbiri xam-xam mun ngaa laaj incha allahu rabbi koo xam ne nag listixaara moo la intéressé jëlal numéro bi mu ngi noonu jaru ngay oote dugalal numéro bi 513 30 02 incha allahu rabbi 513 30 02 soo ko enregistré rek di nga gis whatsapp bi nga envoyé 5000 francs nga capturé ko yónnee ko nga dugal sa tur ak sa turu yaay dinañ la defal listixaar wax la li nga xam ne incha allah moo nekk ci yow waajoo ay sarax ñu wax la ko tegtal yiñ joxe nag ku ko jëfandikoo ku nekk di nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax muy wa asin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yasadu manaafian lahum foofu lay am 35 fois téere nga takk ko ci bunt bi 35 fois saafara waaye bu dee jigéen joo xam ne itam dañoo bëgg masalan mu am borom kër manees na ko koo bindal mu boole ko timin di ko sangoo incha allah yàlla mën na koo may su dee góor gu lambule it mën na koo def dana gis kum bëgganteel su dee kuy ut mbooloo la mën na koo def yàlla mën na koy may mbooloo incha allahu rabbi acca bismillah bu fekkee am na ku bëgg a dugg mun naa ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu min ka TV Cheikh Amadou Habib maa ngi lay ziara ahlan ba dooma wax dara ba dooma mere ci sa anniversaire bi déedéet xam naa ne ñàkk jot la waaye yëg nañ ne ñaani yegg si na wallaay loolu rek moo ñu tere woon ñëw ak nekkoon ci benn programme bu ñu tuddee woon jour boobu moo taxoon yàlla baax na waaye di ndekkal ku baax a baax macha allah nañu wàcc sunna de la fayda bi rek janvier bi sunna de la fayda bi waaw yi boobu moom sëriñ bi boobu moom na ko ñëpp waaj rek suñu bés la yooyu boobu moom suñu bés la jeex na boobu suñu bés la incha allah bismillah di ñëw rek ci lama xana jaxadin bi parce que xam naa ne tur la koo xam ne tur gu am solo la yaakaar naa ne képp kuy taalibe war na ko mën a jëfandikoo dëgg la waaye li ma ci laaj mooy ndax dañoo wax ne tur li ci gën mooy nga tarbiya ko waaw ba nga xam ne boobaa yow lépp loo ci yéene dana la mën a jëriñ dëgg la man nag ma doon laaj yoon bu wër woo xam ne mën naa kaa jëfandikoo pour mu nekk yoon tarbiya ndax dinaa mën a tarbiya tur bi waaw mën naa nekk waaw loolu di laa ci bëggoon soo ko bëggee tarbiyu da ngay fexe nga ut ay doomi guro yu weex léegi nga bind ci doom yëpp da nga ko ciy bind maanaam laxtatilun ci benn groupe bi dégg nga maxtatilun naxtatilun xaxtati bu ne ci benn groupe bi bu ne nga bind ci benn tur su ko defee nga jël waaw juróom-ñaari tur juróom-ñaari doomu guro yu weex nga jël ko maanaam da ngay lal sijaada bi fi nga koy tarbiyoo na nekk foo xam ne bu manee kenn du fa dugg su fekkee ne mënta nekk itam nga lal teg ko foo xam ne barab boobu moom ruq boobu moom bu fa kenn dem
diiru juróom-ñaar diiru fukki fan ak benn yi nga koy liggéey. fukki fan ak benn. fukki fan ak benn bët bu set na nga toog foofu ci jotaay bi nga liggéey la ma xam ne jaxadin 1111. 1111. soo paree nga jël guru gi xooj ko. sangu ci naan ci. nga jël guru gi nag génn. léegi dem ba sori nga sànni benn da nga koy sànni foo xam ne dootoo ko gisati xër nga koy def sànni côté bii xër sànni di wër di sànni di sànni di sànni ba wëraat ba juróom-ñaar yëpp nga sànni ko nga ñëw toog sa kër nag di ko liggéey waay loolu yéeme na Allahu akbar loolu yéeme na de ak a yéeme soo ko commencé balaa muy pare rek da nga gis ne yéeme na waaw loolu de moo tax mën a xaaral tey moom dinaa dugg. yoonu tarbi boobu daal baax na ci lool ba jéggi dayoo. 1111. doomu guro yooyu nag ngay bind tur yi nga def 1111. incha allah li gën nag boo koy liggéey nga sol lu weex. sol lu weex. waaw boo koy liggéey. bu dee ab sëriñ nga yàlla dana la ci wan ay gént moom dina la wan ay mbir am na sarax boo xam ne da nga koy def waaye moom moo la koy wan. moom ok d'accord loolu si laa la bëggoon laaj. waaw sarax bi du yow yaa koy kii moom moo la koy wan. kontaan nañ. jërëjëf yal na yàlla barkeel xam-xam bi ci barke na Cheikh Ibrahima. amiin yaa rabbi. ñu ngi nuyu suñu sëriñ mi ci kaw Pape Niang ko ñu ko nuyu bu baax. waaw man di ndeko suñu rakk Zeyda Mina Barham. ñaa ko ñu ngi nuyu ñëw do asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf. ok Minka TV jërëjëf ñu ngi sant baax di gërëm di yëgal ñëpp nag képp koo xam ne bëgg nga di ñu suivre live bi gannaaw bu paasee nga bëgg a xam tegtali wala waxtaan yi demal nga abonné ci Minka TV incha allahu activité yëpp daf koy jàllale foofu te itam dina ko jàllale ci jàll anam boo xam ne mun nga ko seetaan nga gën a mun a am dal mun cee xam lu bari incha allahu rabbi jërëjëf Minka TV acca bismillah na keneen ñëw. ku bugg a dugg rek mën ngaa dugg caam waaw xaaral ma jël la ku bugg a def listixaar mën ngaa bañ a dugg bu dee listixaar bi moo la intéressé mën ngaa bañ a dugg jëlal numéro boobu ñuy dugal 513 30 02 envoyé 5000 francs whatsapp la nga enregistré ko nga yónni 5000 francs soo paree nga capturé ko yónni sa tur ak sa turu yaay jeex na ñun ñoo lay ool suñu bopp bisimilah Baye Jim Ndiaye ñëwal wala Mouhamed na ci kenn ñëw. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Habib siyaare naa la de. ahlan tàppataleen laaj bi. man la Bajim. waaw Bajim bisimilah. man lay siwar xaman ma soolaay jaay rek moo tax ak client yi da ngay dama ko ñëw rek. waaw mbaa bitig baa ngay dox. waaw ñu ngi sànku ñaan de. mbaa dégg nga liñ joxe léegi kon waa seen finance. waaw maa ngi dégg waaw maa ngi koy dégg waaw man kay daa ñëw teew sama bopp foofu rek. jeex na boo ñëwee ma bindal la ko. waaw bàyyi ma ñëw teew foofu rek. maa laajte man damaa gént benn gént. waaw. gént gi mooy sama mag bu góor. maa dama la laaj da Afrique la ma laaj pour ma jox ko. léegi maa wax na ko dëgg yàlla man daa temps yoruma. mu laaj ma ko ay yoon nag. ndax man na yoruma après nag mu dam di wax suuf daal di waxantu suuf. naa yor nga dama bañ a jox. man de ma war si yàlla xam ne yoruma après diggante moom ma jooy mit nag. parce que sama mag yi ñëw daal sama mag yi jigéen a jabaram yi. dama bàyyi da nga yoru rek mais jabar ma nga yor ñaa ngi koy jox si kër gi naaj léegi da nga yoru rek moo tax joxoo ko. loo jëru jooy. yaa man maa ngi nii jëm Kaymoor nag. bu ma départ bu jëm Kaymoor nag ci laa yeewu nag. waaw génn nga daal loolu laa bëgg la ko mu ko leeral dëgg yàlla. waaw loolu moom maanaam xaalis moom bu fekkee da nga koo gént sa digganteeg nit xaalis cofel la. waaw loolu cofel la sa digganteeg sa mag boobu. cofel boo xam ne dana am seen diggante. jooy yi nga génn noonu di ko jooy moom bànneex la du naqar. waaw loolu moom du benn jafe-jafe bu ci nekk. loolu cofel la dëgg la waaw. def ma sàkku ñaan nga ñaanam nekk taalibe Baay nag ji la ko wér de. waaw acca yal na yàlla def taalibe Baay si barke Baay. amiin waay amiin barke Baay jërëjëf waay. acca bisimilah na keneen ñëw. waaw salaamaaleykum.
aleykum salaam ku bëgg a dugg waaw rek mun Serigne Mohamed nga def demande ñu jël la waaw marhaban na nga def waay maa ngi lay ziar maa ngi sant yàlla bu baax marhaban alhamdulillah rabbil alamin man maa ngi la xamee woon ci waxul jaal xaq waaw ndeysaan waaw ma nekk sa soppee di la bégee bu baax a baax wax dëgg yàlla jërëjëf ndeysaan yow bàyyi nga waaye ku ndax da nga ma daan fekk nga ciy def ay waxtaan surtout bu màggal gi dee jub si nga ciy def waxtaan yu doy waar waaw dëgg la foofu laa la ràññee woon wax dëgg yàlla dëgg la amoon yéene lool ba gisanteeg yow saafoonteeg yow fasanteeg yow ndeysaan waaye tey jii la ko suñ borom di suma dogal jërëjëf moo tax nit lépp lu muy def rek wala muy lool rek na nekk loo xamante ne bi lu baax la ndeysaan depuis ma la xamee foofu ba léegi wax dëgg yàlla damay topp say waxtaan di topp say yu bare te xam ne nit ku ñàkk ki ñaan nga def ndax du fi nga bokk rek maanaam foofu ngay wane boo def fi nekk nii maanaam ku la xamul dégg bu la déggee ngay wax ci murid gi sax day yaakaar ne yow taalibe Sëñ Tuubaa foofu fa nga féete waaw loolu nag mooy ñàkk ki ñaan mooy ñàkk ki ñaan loolu dama ko yàgg def yaakaar naa 2000 yàgg na daal boo xaw ma maa ngi Argentine xaw ma maa ngi Brésil daal waaye yàgg naa ko topp nag wax dëgg yàlla ci sëñ Babacar Diallo groupe boobu nag dafa xaw yàgg moo tax yàggoon naa ko génn ko waaye daal waaw maa ngi am maa ngi sant yàlla daal comme bi ma jokkoo ak yow nii te amoon naa yéene maanaam fexe ba gis la joxanteeg yow loxo saafoanteeg yow coloré waaw nit ku baax nga yàlla na yàlla guddal fan wi yàlla na yàlla taxawu la ak Seydina Mohamed amoon na ku ñu daan wax sëñ Modou Ndiaye ñaan gëj naa ko dégg waaw yaakaar naa ëpp na 8 ans ëpp na 8 ans waaw nit ku baax la moom it taalibe Baye Niass taalibe Baye baax sëñ Modou Ndiaye ñaan waaw benn bis dama mës a gént maa ngi ko koy wax boobu yàgg na li may wax ëpp na fukki at maa gént Baye Niass ci boppam daal dina ma sëriñ mu ne ma Modou Ndiaye ñaan sama taalibe la allahu akbar wallahi walazim wax naa ko benn bis booba yaakaar naa Modou Ndiaye ñaan ku baax la waaw nit ku baax la dañ naan jokkoo lu bari nag mais dootuma wax dëgg yàlla numéro yeeg voyage yi moo tax daanaka lu bari di fedd ko waaw yàlla baax na ñëpp waaw waaye ñu ngi lay ziar daal bu baax a baax di façon kontaan nañ bu baax bu soobee yàlla da ngay jël suma numéro bi rek numéro bi ngay jël su ko defee nga ooma ñu jokkoo kóllëre googu danañ ko sàmm incha allah yàlla mën naa def ñu gisee mooy numéro bi ñuy dugal ñu waaw capturé naa ko ok waaw capturé naa ko bismillah jërëjëf dinaa la ci message incha allah ok Zeyna bu den xawma lan bismillah fi ci suuf yàlla nangu ziar bu baax marhaban kontaan ci waxtaan bi jërëjëf moom dañuy jógee lu bëree bëri jërëjëf di la ñaanal nga ñaanal ñu gën a bëgg Baye Niass rek ñun moom lépp lu ñu am Baye Niass rek ndeysaan yàlla na ko yàlla defal waaw ñaanal ñu bu baax a baax jërëjëf kontaan nañ bu baax Zeyda yal na yàlla yokk mbëggeel gi ci Baye yàlla gën laa dëgëral gën laa taxawu ci barke Baye Niass jërëjëf Caam ñëwal ay sam waaw kon sëriñ bi ñu ngi ziar bismillah ak kii mooy lam xana bi nga joxe sànq dañ koy bind nga ne def ko ci buntu mi waaw lim bi ñaata 35 jalbu lamu xana bi lamu xana jaxadin bi 35 mooy limu jalbu moom lañ koy bind waaw après ñu bind doom yi benn bu nekk benn yoon ci këyit ok bu fekkee ne bi ngay taf ci buntu kër bi la da nga koy fukki yoon ak benn nga koy bind leem ko téere takk ko ci bunt bi léegi nag nga bind doom yi
nga bind doomi bu ne benn nga moro ko moro yu sew nga dem sànni ko ci yoonu marché yeeg yoon yooyu léegi nag su ko defee yow nga ñëw toog di liggéey la mu xam ne jaxadin 1111 bis bu nekk nga liggéey ko. waaw jeex na. waaw léegi liggéey bi suba gi lay doon wala ngoon gi. heure boo ko liggéey baax na yow yaa xam. mais benn yoon lañ koy liggéey ci journée bi. benn yoon ci jour bi rek 1111. waaw baax na. acca monsieur Mansour. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. yàlla na nga ziar. ñoo ngi dégg bëgg def demande rek mën ngaa dugg. balaa ñuy tëj parce que xam naa reetaat nañu ba sonn. waaw ndeysaan. waaye yàgg daw rek comme noonu. man dafa am gént bu ma bëggoon a laaj ndax dama nekkoon ci ay ron garab yu bari la nag. waaw waaye bi ma nekkee ci ron garab bi comme dafa mel ni foofu dafa am avion bi ñu doon xaar. moom ak suma xarit boobu sax laa si xàmmee mooy Pa Ousmane bi ma àndaloon foofu. léegi avion bi ñëw na nag dugg nañu mais comme réew bi ñu dem dafa mel ni réew bu naqari la daal man maa ngi naan man dama bëggoon a dugg Europe bi far mu ñëw Afrique réew bi naqari na di man damaa xamut fii fan la sax après di naqarlu loolu daal si loolu si laa yeewoo. ok waaye tukki bi moom am na. waaw dem nañ tukki bi ci avion ngeen dugg. waaw. ok waaye bi ngeen demee da nga gis ne fi ngeen dem neexut bu baax. waaw. ok léegi nag loolu moom xam naa ne dana junji maanaam gàllankoor. boo xam ne dana am ci sa wàllu doxalin. waaw. mën na nekk ci wàllu njaay ak njënd. waaw. wala dara mu am xaalis bu takk bu ci am. waaw. ok waaye nag maanaam booy saraxe soo buggee yàlla defal ci tawféex da ngay saraxe luy naaw. pitax wala ginaar. pitax wala ginaar. waaw boo ko saraxee da nga gis ne jafe-jafe yooyu mu la junji dana dëñ ci yow te gàllankoor dana dëñ. incha allah. waaw. ok jërëjëf ku bugg a dugg mun nga def demande ñu jël la yi nga xam ne joxe nañ ko it comme ni ma waxee rek kum leerul soo duggee ñu leeralal la ko koo xam ne itam dangaa bugg a def listixaara jëlal numéro boobu Cheikh Abdoulaye du dugal muy 513 30 02 nga yónnee 5000 francs Wave wala Orange Money nga capturé ko yónnee sa tur ak sa turu yaay incha allahu rabbi ku bëgg a dugg mën nga def demande ñu jël la bismillah Sëriñ Omar ñëw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. man de seetlu laa bëggoon. gis nga numéro bi ñuy dugal noonu. waaw gis naa ko kay. numéro boobu ngay jël léegi WhatsApp la da ngay enregistré numéro bi nga yónnee sa tur ak sa turu yaay. su fekkee da ngaa bëgg a seetlu sa mbir yëpp. moom jarul ngay wax dara yónneel sa tur ak sa turu yaay rek bu fekkee ne dafa am mbir boobu ko seetlu. nga tudd mbir bi nga bëgg a seetlu 5000 francs ngay joxe da nga koy dugal Wave wala Orange Money nga capturé ko yónnee waat ko. ba xaaral ma jël numéro bi ba suba kon. waaw ba suba waaw jëlal numéro bi. acca na keneen ñëw Abdoulaye ñëwal ku bëgg a dugg rek mun nga def demande ñu jël la demande. Sall ñëwal. ok kon yi ma joxe woon ma fàttaliwaat ko maanaam ci wàllu bitig boo nekk bëgg mu dox ci wàllu nit ku nekk fa mu nekk bëgg mbooloo fekk ko fa ci wàllu barab boo nekk bëgg mu dox muy salon wala lu demee noonu ci wàllu commerce lu mu doon bindal laaye ji wa asin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yasadu manaafian lahum foofu ngay yem nga bind ko 35 fois muy fanweer ak juróom soo paree nga def ko téere takk ko ci buntu bitig bi
nga bindaat ko yeneen 35 def ko saafara di ko wés ci bitig bi bu soobee yàlla nit ñi dinañ ñëw ba sa xol sedd wala barab bu mëntu la wax naa ne bu fekkee ne jigéen la boo xam ne it xañ na dafa të dégg al xayri te gis ku ko bëgg mën nañ ko koo bindal 35 fois dégg nga su ko defee ñu boole ko ak timin di ko sangoo loolu tamit baax na ci lool dana ko ci may jàmm góor goo xam ne it naka noonu loolu la même bu dee wàllu bayra it nit mën na ko bind def ko téere takk ko nit mën na ko bind ba tey di ko sangoo muy 35 fois yi waasin fi naas bi laaj jaatoo ko di jàllal léegi li nga xam ne moom mooy la mu xam ne jaxadin biñ ci maye maanaam moom tamit ci mbiri mbooloo lay dox ak yu demee noonu da ngay bind la mu xam ne jaxadin fukk ak benn takk ko ci bunt bi nga bëgg nit ñi ñëw di la fekk soo paree nga bind doom yi laxta tiilun xaxta tiilun naata tiilun daxta tiilun dégg nga ba mu jeex nga moro sew dal di ko sànni benn bu ne da nga ko bind ci kayitu boppam soo paree nga ñëw toog nag di liggéey 1111 li nga xam ne moom mooy turi bët bu set dégg nga loolu mooy li nga xam ne joxe nañ ko su fekkee ne amul kenn ku dugg daanaka mun nañoo taxawlu foofu ndax ok waaw kay nii lañ koy bindee laxtatilun maxtatilun waaw yaakaar naa 3 heures jot na kon daanaka egg nañ ci cappaandaw gi alfaar su may daan fekkee nelawoo nga ñëw ñu tàggatoo bu dee nelaw nga it man ma tàggatoo rek ñu tëj ba samedi tey xuloo bi daa bit te xaritam ba tey mu ngay jooy Mina Barham waa ji li mu wax daa kat Baye Maxtaar ka xamul yàlla loolu jarul jooy kon nañ ne Baye Maxtaar xam na yàlla wallaay ok ku am looy laaj rek mën ngaa dugg laaj ko wala nga bind ko ñu tontu la ismu jalaal mooy ahamu saqa ko alahu yesun loo ci bugg a laaj saraxu ismu jalaal bi ci gën mooy xar bu weex rawatina nag su fekkee ne da nga koy dugg xalwa jalaal moom soo koy duggee xalwa am na ay tarixa yu bari am na tarixa bu muy ànd ak lixlaas am na tarixa buy ànd ak alam nasara am na tarixa boo xam ne masalan dafay ànd ak yaasin suratu yaasin ci juróom-ñaari mu biinam yi waaye saay boo ko duggee xalwa soo génnee rek da ngaa war a tuur deret xar mu weex waaw moom loo ci ñaan yàlla mën na koo nangu gis nga boo fekkoon waajoo xam ne mbiram dafa dëgër ba jéggi dayoo nga duggal ko xalwa dégg nga maanaam juróom-ñaari fan ci jalaal bi nga xam ne yaa ngi koy duggee ci an tariqi masalan lixlaas bi parce que lixlaas comme ñeenti aaya yi ci nekk nga duggee ko ci maanaam ci 1111 bi gannaaw bépp aaya ci àllam ci nu mu tuddati lixlaas nga def 313 aaya bi muy xul huwallaahu ahad 313 jalaal 1111 nga def ko noonu ba mu jeex ci fan bu njëkk bi ñaareelu fan bi nga jël alam nasara léegi alam nasara ba mu jeex ngay def 313 nga def jalaal 1111 nga def ko ci waxtu juróomi ci ñaareelu fan bi ñetteelu fan bi nga jëlaat alam nasara ak lixlaas nga def alam nasara 313 def lixlaas 313 ba noppi def jalaal 1111 nga def ko ci waxtu juróomi mooy ñetteelu fan bi bu la neexee xalwa ji mën naa yem foofu soo paree booy génn na fekk yaa ngi ew xar nga dal di rey xar bi xar mu weex lay doon boo ko defoon nit koo xam ne buntam dafa tëju ba mu foog ne dootu tëjeeku yàlla dana ko tijji
soo ko defoon ku am ay jafe-jafe ba jaaxle yàlla dana ko tegg ci jafe-jafe yi donc loolu ci jalaal la jalaal saraxam mën naa nekk sax ginaar gu xonq mën na koo nekk waaye li gën ci saraxam mooy xar mu weex saraxam nag mën naa nekk yàpp itam su fekkee ne xaalis amut dara amut nga dem jënd yàpp 1 kilo wala 2 kilo nga saraxe ko incha allah rabbi yàlla mën na la ci dimbale bu baax a baax kon su ko defee ñu ngi bëgg a yemale foofu live bi daal di tàggatoo incha allahu rabbi ba samedi ci à partir 21h jëm 22h di wax ne lépp lu ci dëng rek na ngeen xam ne ci ñun la lu ci jub ngeen xam ne ci yàlla la amul dara luñ ci namm lu dul yéwénal kon numéro baa ngi noonu ku am soxla man nga ñu oo ñu waxtaanee ko koo xam ne it am nga loo bëgg a laaj mun nga oote laaj ko koo xam ne itam masalan istixaar rek nga bëgg na nga jël numéro bii nga enregistré ko WhatsApp la nga yónnee ma ci sa tur ak sa turu yaay nga yónnee 5000 francs ci Orange Money wala Wave capturé ko yónnee ko danañ la xoolal defal istixaar bu leer nañ wax la liñ lay wala sarax yi ngay war a def te boo ko defee da nga gis résultat ci kàttanu yàlla kon maa ngi nuyu Alminka TV di gërëm tamit Farisul Maydan Pam Ndianko di gërëm Mina Barham bu baax di gërëm Cheikh Ibrahima mu ngi ci suuf waaye saa yu nekk rek moom dafay ne ci live bi nekkin goo xam ne dëgg-dëgg loolu ñun ñëpp seede nañ ko kon su ko defee sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ci taxawaay bi suñu mbokku Cheikh Babacar dafa mel Touré gis nañ ko mu dugg ci léegi incha allah waaye du teye ñu jël ko dalal ko ak fii mbir mi toll itam waaye comme dugg na mënut a ñàkk ñu jël ko dalal ko donc ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex incha allah bisimilah Seydi Babacar Touré. ok kon mu ngi noonu kon yaakaar naa ne bëggoon naa mu dugg waaye dafa mel ni réseau bi neexut ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ba samedi ak jàmm incha allah yàlla nañ ko fekkee ñu ngi jéggalu bu baax ci dog-dog yi fi am ak coow yi fi am yëpp ñu ngi ciy jéggalu ndax wax dëgg yàlla coow yi am yëpp buñ sañoon du am ndax buñ sañoon ku dugg rek da ngay waxtaan ci xam-xam ñu tontu la ci xam-xam rawatina nag baat yi déborde yi ci dugg ba dugg ci ay wax yoo xam ne wax dëgg yàlla ku dégg taalibe baay bi di ko wax sax mën naa xeebu donc ñu ngi jéggalu ci loolu bëgguñ ko woon ndax xam giñ xam ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ne kenn du ko donn xam-xam boobu noonu ñun teguñ ko ci bànneexu bakkan waaye dañ ci am ay firnde yu leer nañ incha allah rabbi Seydou Ousmane Ndiaye bisimilah. mu ngi lay ziare. yàlla nangu ziar bu baax. naka yi tey maa ngi am tawfeex bu baax. baarakallah. alhamdulilah. waxtaan bi da am na solo moom vraiment. jërëjëf. waaw am na solo lool de wax dëgg fa la ñun dañoo bëggoon leerlu wala dañu leer mënoo. waaw loolu moom gis nga numéro boobu ñuy dugal. waaw. 513 30 02 moom ngay jël. léegi WhatsApp la boo ko enregistré nga yónnee ma sa tur ak sa turu yaay. nga yónnee 5000 francs ci Wave wala Orange Money nga capturé ko yónnee ko bu subaa dinaa la defal istixaar bi wax la li nga xam ne yépp moom laa gis ci kàttanu yàlla. waaw donc deuxième partie bi loolu la deuxième partie bi moom waxtaan ci njëriñ la am na luñ ci waxtaan tey liñ maye mooy la mu xam ne jaxadin ak wa asin fi naas bil aji atooku rijaalan wa ala kulli daamin yaatina min kulli fajin amiqin di yesalu manaafi'an lahum ci ku bëgg bitig bu dox wala ku bëgg warsak bu dox ak yooyu waaye lu jëm ci wàllu istixaara bi moom tur bi rek la ñuy dugal duñ ko def direct tur bi nag kum soxal rek mën ngaa jël tur bi soo jëlee tur bi mën nga ciy jot mun nga envoyé encore une fois bu fekkee ne am na ñu bëgg a envoyé xaalis te ñoom il faut ñu laaj leen turu sama tur bi mooy Abibu Njaay soo ko jëlee mooy Wave bi boo ko jëlee rek di nga ko mën a dugal incha allah ndax dafa am ñoo xam ne dañ may laaj tur bi ndax dañ koy dugal mu bañ il faut ñu laaj tur bi koo xam ne am dugal nga sa xaalis dégguloo sa listixaar bu rombee ñaari fan baal xel ne dañ laa fàtte wala romb nañ la gisatuñ numéro bi mën nga ñoo fàttali sa bopp incha allahu rabbi incha allah ñaanal ñëpp jàmm
di ñaanal ñëpp tawfiq asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba samedi am na ak jàmm solo insha allah incha allah. ngeen def هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله